salaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum mbokki Dakaru yaay waaye mbokki Tivaouane Peulh ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di amati mbégte ak contentement bu baax a baax dellusiwaat fi nga xam ne moom mooy studio Néné Diallo plateau bi yaa ngi bile mën na moon leen lool ñu gëj a gisee lool waaye ñu nekkoon ci li leen di neex ndax ñun saa ñu wéetee si ñun rek dañuy xalaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan waaye ñoom ñoo ñuy bàyyi xel muy ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk internet yi ba tax na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di fekk kilifa diine kilifa aada di leen jox loxo bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen sargal di leen safu te di leen ndamu waaye ba tax na fa laay jaar bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete ginnaaw ñu nit ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax du ñu fàtte bu baax di leen ñaanal yàlla na caabi féete leen kanam bu baax a baax ndax ñoom it tamit ñun am nañu pensé si ñoom bu baax a baax waaye nag su ma jógee si ñun damay nuyu ñi nga xam ne bon ñoom dëddu àdduna ñoo dëddu àdduna bu baax a baax di leen ñaanal suuf oyof seen kaw lool suñu yaay yi suñu papa yi suñu rakk yi suñu nijaay ñun ñëpp ñi nga xam ne bépp doomu aadama rek bi nga xam ne génn nga àdduna ñu ngi lay ñaanal yàlla wàcce si ñoom yërmande ndax yàlla yërmandem dafa yaatu bu baax a baax kon gars yi dina wax namoon naa leen lool ñëwaat ci plateau bi yaa ngi bile di ànd ak yéen ci nga xam ne moom mooy mbégte ak bànneex ngeen am seen xarit seen doom seen rakk seen soppe muy DJ Za l'expert des DJ ngeen wéetoon lool ci plateau bi lee ndax fu ne gars yi dañu doon woo mbégteeg bànneex waaye xam nga ni ku nekk xam na ni màggal ga dañ cee jógee te sax ñu ngi waaj gàmm gi ñu nekkoon ci wàccaay màggal geeg yooyu noonu waaye nag instant yi ñu ngi de retour fii ci li nga xam ne moom mooy studio Néné Diallo Paco TV di wax gars yi comme ni ñu ko waxee rek soo leen abonné gul daw leen ngeen daal di abonné bés si kolos yi pour ngeen di am émission ndax xale yi nekk fii jamono ji ñu di régal loo xam ne bés bu waree wallaay azib bu ñu ko yekkee ku abonné wul gisuma la mbaaw kon maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di nuyu bu baax sama caméraman du ma ko fàtte moom Ousmane Dubaï di ko bàyyi xel bu baax a baax waaye fa laay jaar di bëggee di safoo kanamoo di ñaanal si nga xam ne moom mooy suñu DG Pape Sow maa ngi koy nuyu bu baax a baax de passage ndax moom ku jar a nuyu la waaye ku jar a sargal la moom Pape Sow maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax suñu DG bu baax bi lee waaye di nuyu ki nga xam ne moom mooy Baye Fall civilisé ak bépp personnel bi nga xam ne yaa ngi fii ci diwaanu Paco TV di fi dal sa doole waaye di fi xëy si maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax te di la ñaanal jàmm sax ci yow lool gars yi bu ko defee nuyoo bi la woon nuyoo mbégte la ndax dama leen namoon ndax yéen man yéen laa am waaye yéen it man ngeen am temps yi appel yi day bëri di Za foo nekk man leen maa ngi ñëw ndax li mu leen indil dafa doy waar contexte bu rëy laa leen bëgg a indil lu bees tàkk incha allahu rabbi dañu ko daaj ci paquet bu ma ko dajee yéen internet yi laa leen ko bëgg jox incha allahu rabbi bu ko defee gars yi nuyoo bi dama koy daal di yemale fii ñu dem xooli benn clip daal di ñëwaat ci xam nga ci ambiance parce que ku xam DJ Za xam ko ci ambiance xam ko ci sañse xam ko ci bëri kon gars yi dama leen di bàyyi ñu ànd ak Rési may leen benn clip ñu échauffé échauffement laa ko tuddee bu ko defee ñu dellu si waat fii si plateau bi ñu waxtaan béggalante kafoore jàmm yàgg ndax jàmm dafa gën jamaa kon ñu dem xool clip bi lee nga xam ne Nara Diouf woy na ko xale bu rafet boobee Nara xam naa ko may dem benn xarit nag Prince naa la ko may Nara Diouf la ñuy dem seeti ci ak mu ànd ceeg ak Samba Diarra Mbaye moom doomu Pikine bi maa ngi koy nuyu de passage Nara Diouf Samba Diarra Mbaye ñu dem seetaan ko daal di ñëwaat. yaa tax ma fentali ci xol bi lay jóge way wi yaay boroom yaa tax ma bindali ci xol bi lay jóge maa la jël teg la fu kawe maa ko ñeme yëg la jox la xol bi nga téye bul ko fawee
bëgg la teg ci fonk la gëmewuma la yéene naa la lu ne yaa fi ne amul lu ñuy téye suñ ma bëggee nañ ma bàyyeeg yow mën na lu ñu dara suñu mbëggeel tey laaw dañuy xaar fii de ñoo fi ne mélodie bi yëngal sama xol yaa koy animé yaa tax ma fent li ci xol bi lay jóge way wi yaay borom yaa tax ma bind li ci xol bi lay jóge mën na def ni man bëggal ni man bari feeling ni man jongeen ni man yaay ki ma saf yaay sama saaca baan yow lay tipo di de ko mu neexul nga dindi ko takk ma ci baatiri ma man de bëgg naa foo ma xool gis ma ma lay ree lii de saf na ma tey lu waay di jaay lamb na loolu wóor na ma bëgg la ba bëgg ñi la bëgg xanaa jommi nga sama ñëpp bàyyi man ma des ak yow man na lu ñu dara suñu mbëggeel day law dañuy xaar fii de ñoo fi ne mélodie bi yëngal sama xol yaa koy animé yaa tax ma fent li ci xol bi lay jóge way wi yaay borom yaa tax ma bind li ci xol bi lay jóge mën na def ni man bëggal ni man bari feeling ni man jongeen ni man yaay ki ma saf yaay sama saaca baan yow lay tipo di de ko mu neexul nga dindi ko baby na nga jënd sa garde parel samba jaara la nu la indi sincérité ki nga lambo moo may dundal moo tax dama laa bëgg ci sama xol bi dara du ko dindi yow ma yal sa nooni ndox bi mar na noona ku lamb yaa tey daagul fi yow ma yal sa nooni ndox bi mar na noona ku lamb yaa tey daagul fi yow ma yal sa nooni ndox bi mar na noona siri guddi tey ni guddi tey sab noon du nelaw naaraat na nga jënd sa garde parel samba jaara la nu indi mani yàggi ma ñoppati yàggi may déggal yàggi may dundal guddeeg bëccëg ku lamb yaa tey daagul fi yow ma yal sa nooni ndox bi mar na noona ku lamb yaa tey daagul fi yow ma yal sa nooni ndox bi mar na noona yaa tax ma ñu noonu mu nekkoon Nara Diouf ak ki nga xam ne moom mooy Samba Diarra Mbaye ci li nga xam ne mu doon lu doy lu doy waar muy ma yaay borom kon yéen yi borom émission bi mu ngi noonu gars yi ba léegi si noonu laa ñëwaatee comme ni ma leen ko waxoon ngeen di ànd ak seen xarit seen doom di Giza ci li nga xam ne moom mooy mbégte bànneex mais gars yi namoon naa leen nag gars yi màggal gi gisuma samay paas gars yi màggal gi man gisuma samay paas en plus man aw moo xam nga Touba moom ku fa dem na ngay am daal moom wax dëgg fa yàlla Touba moom macha allah Touba ku fa dem moom boo amul dal sa xew di nga am dalluwaay moom dalluwaay ak wéeruwaay Touba la fekk baax mais gars yi da ngeen maa waroon a woo dalal ma kii ma nuñ ko berne ma waaye yooyu yëpp gis ma ko te man xam ne yéen laay topp te yéen a moo doon jox paas ndax man yéen laay topp di yéen laay bégal waaye di ci masawu rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ci amee ndog-ndog ci màggal gi ñu ngi leen di masawu baax a baax te di leen ñaanal ñoom it fu ñu dem dina leen fu ñu jógee ndax am na ci ay accident yoo xam ne am na ci ay décès ba ci sama koñ maa ngi nuyu famille boobee di leen masawu baax a baax waaye ñu am ay blessures tamit di leen ñaanal ñu tane ci jàmm ak salaam ndax yoonu murit lañ daan dem waaye Touba ku ko wax dëkk bu saint dëkk bu jullite kon xëy na ay ndog-ndog bu la fa dalee rek war nañ mën a am njort ni que dina saafaraw bu baax a baax kon gars yi bu jógee ci Touba dañu ñëw nag ci gàmmu gi gàmmu gaa ngi ñëw gàmmu ku ne gàmmu ne ni Tiwaawoon ku ne gàmmu ne Kaolack waaye ku ne gàmmu ne Thiénaba di fa nuyu sama xarit ba Pape Madiama Samb boobu Thiénaba maa ngi lay dalal
waaye di nuyu sama yaay ji Adama Balde moom it waa Ceena Bala moom it dama koy dalal waa Ceena Ba ndax moom woo na ma nee na ma sama doom ci mën a ko naam mu ne ma ren Ceena Ba ngay ñëw ma ne ko amul benn problème xam nga man valise laa ko ma dër yi ma ñëw mu ngi noonu kon ñu ngi waaj gàmm gi tey sax pourquoi pas sax ñu def ay maye paasu gàmm ci émission bi lee ndax loolu yëpp mën naa ne yéen rek laay xaar loo leen commentaire rek paasu gàmm ñu daal di koy sërxëndal rek def ko addiya ci gàmm gi incha allahu rabbi kon foofu laa jaar di nuyu bépp taalibe Cheikh di leen jaajëfal bu baax a baax di leen béggee di leen safoo te di leen namoo bu baax a baax di leen naan safar yi tamit ñu war a yóbbuwaat gaa yi gàmm gi nañ dal tey def nànk incha allah ñu bañ a am benn accident te loolu sax la ñuy ñaan te incha allah gëm nañ ni yàlla dinañu ko may incha allah rabbi gaa yi noonu rek lay daal demee nànk dal nànk soo sonnee nga dem tëddi yaa ma gën a xam wërsëg moom fu ne moom heure bu ne moom saa war a ñëw ci yow mën nañ koy jot moom loolu moom du problème ci kun bu ko defee gaay damay nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñooy sama ASC waa ZEF maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ZEF bu nekk cité Belvedere Dalifort maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax dañ ñoo dóor métti mais t'inquiète dañuy defaruwaat xam nga lu ma wax defaruwaat gën a entraîné ngeen bàyyi cere ak meew yi ngeen lekk tamit ngeen bàyyi ko di leen nuyu bu baax a baax di leen sargal ñoom waa ZEF di leen bàyyi xel bu baax a baax di leen naan dina ñëw incha allah lii c'est juste premier match la dina ñëw incha allah rabbi gars yi kon di leen ko béggalee bu baax a baax fa laay jaar di nuyu sama papa ji ak sama yaay ji di leen bàyyi xel bu baax a baax la famille Kandé ma leen di bàyyi xel bu baax a baax su ma limee damay daal di jum Kandé bu nekk Dakar bu nekk Cap Skirring bu nekk Ziguinchor waaye bu nekk Kolda ñoom ñëpp maa leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen nuyu gars yi bu ko defee dañuy daal di daw dem xool ki nga xam ne moom mooy Vigie bi nga xam ne mu ngi waajal moom it li nga xam ne moom mooy concert am bii lee damay bañ a def publicité nag xam nga fii télé bi ñëpp koy suivre damay bañ a def waaye nag mu ngi koy waaj gars yi xam naa sax gis ngeen affaire yi incha allah Vigie damay dem xooli Vigie nga xam ne xale yi topp nañ ko bëgg nañ ko lool ma may ko xale yi le mu ànd ak ambassadeur ci li nga xam ne moom mooy yow la di ko may Fabi Aram di leen ko may bu baax a baax Fabi ak Aram ñoom ñi ngi fii di ma dégg Kër Massar la ñu dëkk di leen nuyu bu baax a baax ñoom samay jigéen yu baax lañ samay xarit lañ waaye samay confidente lañ maa leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen bëggee di leen safoo te di leen namoo jël leen Vigie bi yéen ay borom yow la léegi ñu dem xooli rési daal di ñëwaat ñu meññi ko. Said nah, seetaat gisaguma ku mel ni yow sa jëmm jéema yee man gisuma keneen pourtant man gis naa façon bu ne pourtant man gis naa jigéen yow laa doon ñaan yàlla ñaan yi mujjee antu yow laay gis weer baa ngi kuy ndeyam ak baayam seetoo seet yaa ngi xooloo say morom jug leen tey la tey ko xam na nga jaayoo yaa jara sargal yaa jara taacu jaayul tey sa bis la woon man maa la taamu say diw morom say nawle su la neexee ba bëggal dafa diis dafa bëri doole yaay sama àjjana waay yaay sama àjjana yow la yaa ma leen gënal yow mi waay yaay sama àjjana jomba joari sama seet baa ngi jomba joari sama seet baa ngi bis bi laa doon xaar tey dafa mel ni moo ngi exil sama ndaanaan naa la sigil ci say ñëw fi ñu jaar lim la tooñ li nga may baal lim la jaral ak fim la tollee sama ndaana dama leen gën a loon dama leen góor soona wax imaam teew na ñëw la yépp teew yow rek nga ñuy wax
jomba jo ari sama seet baa ngi yegsi na jomba jo ari jomba jo ari jomba jo ari sama seet baa ngi yegsi na Me and you for life, babe. Me and you for life, babe. Xam nga ne maa ngi si sa wet. Muy taw la muy naaj ma benn. acca mu ngi noonu vigile woon ak nga xam ne moom mooy Amadeus mu doon son bi cartonné instant mi ngi ci toile bi xale yi ñu ngi koy sinap ñu ngi koy tiktok waaye it ñu ngi gis ni bu baax a baax mag ñi sax bëgg nañ ko ñaari xale yi woo nañ ko am solo mu doon clip bu neex man clip bi dama koy tooñ na dama je ne tombe je vous mens pas damay toog guddi di ko seetaan mais mu ne ba fili maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñooñu samay jigéen lañ di leen jaajëfal bu baax a baax aram di leen nuyu bu baax astu di leen bàyyi xel bu baax a baax waaye di leen boole ci vigie bi ndax yéen Mamichou moom fan su vigie la bu ko defee gars yi namoon naa leen nag namoon naa team caméra yi tu vois di leen team yéen ndax xam naa ni man maa ngi leen di team noonu laay def di nuyu sama mag ja Nene Gale depuis Thiaroye maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax moom it di ko safoo te di ko namoo di nuyu waa këram bu baax a baax gars yi bu ko defee ma wax leen que dama bëgg takk jabar nag damaa bëgg takk jabar mais amaguma xaalis Ousmane damaa bëgg takk jabar te amaguma xaalis xam naa moom damay gis sama DG rek Pape Sow rek mu ndawtal moom ndawtalam moom bu ma ndawtalee sérieusement moom mooy ma takk mariage gestion dem li ndameel acca c'est de dama leen tooñ man xam naa ni su ma doon périt xale yi ndawtal ma kon fa laay dem ba tey xool yi ki nga xam ne moom mooy Baye Mass ci gune may dëkk waaye maga may daan moom it mu doon clip bu bees bu lëmbee ndax xale yi temps yi jël nañ ko gune may dëkk maga ngay daan bi xam nga Sénégal dañoo ñu ne tendance Sénégal nit ki day wayam jëlee ko beneen sens ñoom ñu jël ko di ko geeree di ko gaarawalante xale yu jigéen ñi buy xuloo ak seen copain yi dugg seen estat yi wala seen snap dóor benn Baye Mass après daal di koy falaam xam ngeen falaaw ñu ngi leen di falaam waaye nawle dafa fort baa leen falaam yi baa leen boo leen xulóowee ak seen copain yi di jël ay son yi di métégal seen xol yi mais boo ko xam nga juste une pause foofu damay ñëw ñu wax tuuti si relation quoi parce que ñun ay jeunes lañ quoi dañuy bëggante non bon ñun dañuy xool suñu yaay ak suñu papa yi maa ngi nuyu de passage suñu maam yi ñun seen amour day diire te ba léegi suñu maam yi pourtant xoolal ñu ngi dund ngëneel ndax da ngay jóg nga ne maa ngi dem seeti sama maamu jigéen ak sama maamu góor te pourtant ñoom ñaar depuis xale ba ñu màggatandoo te pourtant léegi ñun gisatuñ ko si ñun mais plus problème bi si ñun xale yu góor yi la wala ci jigéen ñi la mais lii problème bi parce que ma joxoon solution bi ma joxoon problème bi après solution bi parce que ñun léegi maanaam bëggante falaam la maanaam bëggante réseaux sociaux la dañuy gis ma gis sama benn copine bu posté ma ne booy bi moom temps yi mooy loolu de ma déglu ko benn kooku waxtaan après mu am sama feeling ma am feeling am après mooy loolu fekk mbëggeel am fa alors que mbëggeel da nga daan togg ba mu ñor mbëggeel da nga daan yónnee ay lettres say xarit yóbbu la benn soir samedi soir nga dem sañ sa ba nice gis xale bi yow xale boo ko da nga koy maa mën nga ko topp 2 ans bi doo ko am moo tax boo ko amaan mbëggeel ba day yàgg te boo leen xulowee ku nekk boo ngeen tasee école wala ngeen tasee benn soirée wala ngeen tasee benn fête après benn jeu de regard ngeen def tooñante ko ba sante après mu jeex mais léegi ku fi dox doon ba xuloo ma génn génération bii ku fi dox def lu bëri da ngaa xuloo wala da ngaa mer sa far wala sa gel ngeen baal ñu ci kàddu gi bu yeboo dafa la bu dee ko jigéen bi du la mos a woo du la envoyé message parce que mu ngi ci leneen parce que bu bëri dañuy am
dañuy am maanaam dañuy am kii koo xam ne moom mooy ay classement la premier deuxième troisième quatrième léegi yow boo ñëwee di ñu mer a merloo di kii ñu teg la ne dem ci deuxième ba nekk ak deuxième ba yow la temps nga nekk foofu di xaar ay message non du la message bu ko gis wala na message ñoom ñu vie la bu dee góor yi tamit dañuy garaaw di jaay bandi yi duñu di bandi naan non boobu du ñu ko woo man jantal laa moom war a woo fekk ne war kii alxuraan gis nga moo ko woo su ma gis ko mu romb ak keneen mais suñu mbëggeel lay diire waaye lay diire mais léegi mbëggeelu une semaine ngay dund mu ñeex ci ay pp mooma yaa esthétique yi yaa falaam kii te lu ci gën a métti barki alxuraan gis nga boo ci amee gel bu jonge ba mu falaam la yow ba mu falaam la ci son yu bees yi ñu lugade yi xaaral ma pause foofu ñu dem xooli ki nga xam ne xam naa ni nag gars ñu naan ay za yaa ngi njëkk xet a neex ñun xale jigéen ñi samay xarit ngeen nañ dem xooli ki nga xam ne moom mooy kanati la sax Baye Mass laa waxoon Baye Mass ñu ngi xooli Baye Mass daal di ñëwaat ci maga may dëkk bu ne may dëkk waaye maga may daan léegi rési bu baaxee ñu daal di xooli loolu. Wane may dëkk maga may daaneel fi ma la teg romb na bu gaañee wane may dëkk waaye maga may daaneel fi ma la teg waaye romb na bu gaañee waaw ku la doon wut ci man dina la am ku ma bëgg a bàyyi yeeg yow na ma baxam jaral nga ma xeex ak gaynde naan ci nu mbaxal bu suuf seddee ba ñépp tëddi ma am lu ma la wan waaye sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee mën a wét ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee mën a wét ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye maga may daane xale bi defal nank ñëwal sax ma dee la loo ma ñaan ma may la bu doyul ma dolli la gone may dëkk waaye maga may daaneel fi ma la teeg waaye romb na bu gaañee waaw yaa ma gënal ñi ma xam ak nit yi ma xamul jaral nga ma defa def ba def lu ma mënul ni ngay doxee dafa yem ma dig lu ma amul ku mel ni yow dootu fi am ñii dañu xamul waaye sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee mën a wét ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel sama mbëggeel dafa faax wuti sa bos sama xol jaare fa sedd kër gi jalaa ñëw suñu gisee mën a wét ba am lu ma la def ndax gone may dëkk waaye magam may daaneel xale bi defal nank ñëwal sax ma dee la loo ma ñaan ma may la bu doyul ma dolli la doon savouré li nga xam ne moom mooy mu clip bu Baye Mass bu ne may dëkk waaye maga may daan ma ko daan bëggalee képp ki nga xam ne yaa ngi bëggee DJ Za waaye di bëggee ki nga xam ne tamit ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy xale yi Paco TV yi waaye waa Paco TV tamit di leen ko jox bu baax a baax a baax ndax ñun bu ne ñu dëkk waaye maga ñuy daan de lu leer laa leen wax xale bu nekk ay gu yaram de waaye maga leen di daan de lu leer loolu bàyyi leen ko xel de lu ngeen wax rek bàyyi leen ko xel bu baax a baax ñu ngi noonu comme ñu la wax rek si nab bi son bi dama koy may sam benn copain quoi parce que fan yi daf maa woo ay 3 heures du matin je te dis de Ousmane daf maa woo ay 3 heures du matin quoi man maa doon xuban dama doon waaj a nelaw
parce que man du ma nelaw man noctambule la du ma nelaw ma ne ko mais yow booy la war a heure bi mu ne ma non dama bëgg nga dugg sa kii quoi sa WhatsApp ma ne ko waaw lu xew WhatsApp bi ma dugal ma dugg connecté wu mu ne ma xoolal statut diw ma dem xool statut diw bu ma xoolee statut diw waaw gis diw dugal lu rafet sinab lu rafet sol lu rafet sinab lu rafet action bi bu ne may dëkk ma nga may daan léegi moom le problème en est que nee na man lay laajte kan mooy mag gi man mag ji laa ma ne ko man yow son bi man fekkee yow da nga cee gis sa bopp man xaw ma ko mu ne noo dégg nga booy bi parti bu mu jël lu ndaw la jël bu ne may dëkk waaye ma nga may daan te man xam nga ni man gune laa mën a ko yow gune yaa mu ne waa léegi mag ji laay wér mu ne ko mag ji man xaw ma ko de moom mi sërëf ko laaj ko mag ji wala ki yàlla c'est dommage am na mag bu koy daaneel de ndax fii lu leer laa la wax su ko dadi yaa ngi fi de su ko dadi ci kon su ko dadi non su ko dadi yaa ngi fi acca ma leen nuyu ma koy nuyu du ma wax turam xam naa bés bu ma waxee turam moom mu sotti maasib moom lii ma la raconte nii su ma waxee turam mu sotti maasib de lu leer laa lay wax Papis Dias yi maa ngi leen di bàyyi xel baax a baax baam naa rok yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax sama xarit yi sama maam maa ngi koy ñaanal wér gu yaram moom it dafa feebar moom Baba Diéno nga jóg ci jàmm tànne ndax yow xam naa ne ay ginaar nga nam waaye naa la ko jëndee léegi incha allah KFC laay dem wala Jolof Chicken ñu defar loolu nga lekk da ngaa bëgg ay chicken maa ngi koy nuyu de passage depuis Cap Skirring di nuyu waa Cap Skirring yëpp ñoom Tanxadi ñoom Jaara ñoom sama yaay Bambe ñoom Mariama ñoom sama bàjjen Jéeno bàjjen Dala ñoom ñëpp maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñoom Medina ñoom Adama maa ngi koy ménage di ko nuyu de passage waaye di nuyu tamit madame Mergane Medina daf maa trahir waaye mu bari leen de ba léegi maa ngi géré ba léegi dama boodi dama jantal lu goro laa lay wax nii lu exceptionnel mën ngay war yow naan ay madame Mergane di ma war di ma jéem a suuf man amul problème boobu de loxo bu la bàyyi rek loxo gi toog xaar am na beneen loxo bu ñëw Zak sama xarit bi Zakaria Babacar di leen bàyyi xel bu baax a baax di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy ñoom Vicky Buzz ñoom Hortense waaye ñoom Elisa di leen nuyu bu baax a baax ñoom bébé Alana ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax a baax samay xarit lañ gaay ñu dem xooli clip wala ñu ambiance tuuti mag ñu waxtaan loolu leen bëgg ñu ambiance wala ñu waxtaan wala ñu dem xooli clip damay dem xool nag damay dem ñu seetaan clip bu je peux dire que clip bu Sénégal bëgg la clip bu àdduna bëgg su ma waxee loolu xel yi xaw fan lay jëm à vos claviers clip bi yàggul bu mu génnee waaye non il fait le buzz non clip bi non il fait le buzz sérieusement mais clip bi non bravo les meufs bravo xale jigéen yi si jamono ju nekk nii domaine yëpp ñun ñoo ci mën a domaine yëpp ay jàmbaaral de barki Seydina Muhammad lu ñu def mu neex xale jigéen yàllaa ko bëgg yàllaa ko teral jigéen de ba tax na gars yi nañ leen di wormaal jigéen dañ koy wormaal waaye jigéen dañ koy sàng sutura jigéen dañ koy dëkkoo jigéen dafa doon lu doy waar jigéen nañu bàyyi loolu xel loolu c'est juste que lu ñëw sama xel la ma leen koy transmettre parce que dañoo doon ñoo xam ne surtout jigéenu Sénégal dañoo doon ay jàmbaar damay xëy yenn saa yi jóg 5 heures du matin oto bu may dugg wala ñu may tasel la majeure partie ay jigéen lañ yoo xam ne dañuy jóg di daan seen doole di daw suba ngoon guddeeg bëccëg alors que ñooñu dañoo maanaam dafa jar ñu leen gàcce ngaalaama te jigéen comme ni wax sànq dañu kenn du ko toroxal képp kuy toroxal jigéen yàlla toroxal la ndax dafa fu mu teg jigéen dafa sori da koo wormaal da koo teral kon jigéen yàlla moo ko jëkk a teral nañuy topp ci tànk yooyu teral jigéen ndax waaye nag dafa am jigéen yoo xam ne nag yenn saa ñu xaw a dégaame mais bu ñu dégaamee ba léegi nañ leen comprendre rek defal leen ndax ñun ñoo leen sutum xel defal leen daal di leen ni wàccee apaiser leen ndax jigéen dafa bëgg ku koy caresser ku koy wax ju neex tu vois yenn saa yi mën na bekk nga say daal di indi ju koy gaynde gi wala ju koy kii daal di xam nga mais des fois yow mi gentleman bi góor bi yaay wàccee sa tension xam ne jigéen la tu vois noonu la ñuy naxee jigéen ndax jigéen dafa am solo ci société ndax jigéen mooy
moo jur yaay moom moo jur yeneen ci jur président jur ministre kon nañ leen di kii léegi ñu jëm ci loolu parce que li tax ma koy wax ñett ñi moo tax ma koy wax safar yi mais booy seen son bi macha allah mais son bi seen son bi Ousmane dafa cartonné Dubaï son bi dama koy toog di ko déglu di ko enjoy mais gars yi luñ ci woy sañ see def dëkk bi yow xale yi jël ko def ko daal tendance te non sérieusement tendance la son bi tendance la son mais Tata Mati mu nekk ci biir non rey na ma kenn du moom man dama koo soxla fii ci plateau bi sax ñu indil ma ko képp ku wér numéro na ma ko balancé ma woo ko fii maag moom ñu feccandoo ko dëkk bi yëngu acca mu noonu may bëggee bu baax a baax képp ki nga xam ne yaa ngi escorté di seetaan ki nga xam ne moom mooy di Giza di waaye di bàyyi xel li nga xam ne mooy mbégte ak bànneex maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax di la nuyuwaat bu baax a baax ndax am temps bi temps dafa amul te da ngeen jël seen temps daal di may bàyyi xel di ma seetaan bu baax a baax di ma bàyyi xel kon ma nit aw ma seen fay loolu di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wër fii wër ànd ak wërle waaye di ñu bàyyi xel bu baax a baax ñu nit di ñu dooleel surtout waa APIX surtout waa Kër Massar surtout waa Tivaouane Peulh ñu dooleel ki nga xam ne moom mooy PDG Pape Sow ndax seen doom la waaye seen doom bu bëgg commune bi la loolu ma bàyyi ngeen baax ci seen xel bu baax a baax gars yi ñu dem xool ñi nga xam ne ñoom ñooy def buzz jamono ji mooy dëkk bi yëngu sañ see def fresh sañ see xoolal la mu jantal moom la bëgg nekkal waaw ca feeling bala ca feeling bala dégagé soo amul compteur da lay déranger ca feeling bala waaw kay ca feeling bala xoolal la mu saaji billaay wallaay bëgg naa lii lam def ci dal daa bari tàng na fis dee ko jëri sangu la dëkk bi yëngu dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu sañ sa def dëkk bi yëngu dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu génn def dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu saa su ma ne bëre dëkk bi yëngu ndax daal ca feeling bële laf bush ne ma defatinga atush lady boss ñëwatina wol ma waa aliya bi waa génération wundel jaabi maa ngi nii kuy lakka tudd ko wax xale baa ngi nii metti nii def classe ak tokk harmonie ku deful woon ba ma def tayi ko ma wax la volume bi wàññi ko sangu la dëkk bi yëngu dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu sañ sa def dëkk bi yëngu dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu génn def dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu saa su ma ne bëre dëkk bi yëngu ndax daal ca feeling bële dëkk bi yëngu baax gën riche am base buzz bëri feeling bondi baax gën riche bëri feeling bondi man dama baax gën riche am base buzz bëri feeling bondi man dama baax gën riche am base bondi sangu la dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu sañ sa def dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu génn def dëkk bi yëngu tey dëkk bi yëngu saa su ma ne bëre dëkk bi yëngu ndax daal ca feeling bële dëkk bi yëngu acca ba léegi ay waay dëkk bi yëngu ay waay dëkk bi yëngu ay waay safari wóotu ngeen de ndax ñoom ñoo fi woon safari di ma naata ñëwaat nañ de naata xam nga naata yaakaar naa su ma juumee moo ci soosee ñëw nañ
ñëwaat nañ de barki yàlla marqué nañ seen empreinte ñii dañoo mën a way ñii international la ñii fu ñu yóbbu musique set te di naa ne xamal ñaar nag nga musique bii nii pour yéen ñun Sénégalais rek ñoo koy savouré nigériens yi dañ koy savouré américains yi tubaab yeeg non dafa garaaw dafa garaaw je te dis dafa garaaw dafa def buzz mais félicitations xoolal lu mu sàjji waaye xoolal lu mu semise may nuyuwaat bu baax a baax sama xarit ba yi nekk Colobane maa ngi bàyyi xel bu baax a baax ja sama xarit la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye Umar Damfa série sama série moom série sama série la maa ngi koy nuyu bu baax a baax série Mariama mooy séeréem ñu nekk foofu si diwaanu Parcelles maa ngi di bàyyi xel bu baax a baax Damfa Kunda yéen ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax di leen kontaanee bu baax a baax waaye juste un message dama dégg nag temps yi Tivaouane Peulh daal mu ngi wàcc de Tivaouane Peulh temps dafa am brigade de recherche bu bees bu yeboo nag gaa yi leen teel tudd léegi man bëgguma benn problème mais nag c'est à féliciter nag parce que yàgg nañ kaas loolu waa Tivaouane Peulh ñu fi dëkk yàgg nañ kaas ni dañoo bëgg gendarmerie dañoo bëgg brigade tey am nañ ko mais ñoom it ñu ngi def liggéey bu nice nag ci dëkk bi parce que dégg naa à partir de minuit dañuy daal di ratisser dëkk bi daal di raxas dëkk bi te loolu dafa baax ci gox loolu dafa baax ci gox day tax ñëpp daal di yem seen place agression yi wàññeeku violence yi wàññeeku ndax dëkk wala commune bu amee violence rek du arrangé ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi parce que suñ koy gis dañuy jàpp ni seen esprit day jàpp ni lii moo baax fekk ni baaxul kon ñu ngi leen di jaajëfal ñooñu bu baax a baax waa brigade de recherche bi nga xam ne ñoom la ñu samp fii nga xam ne moom mooy Tivaouane Peulh ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax man sax xam naa ni temps yi moom duñ fi guddee moom temps yi moom damay wàcc daal di tàllal dafa nga xam ndax yaay caaxaanuñ sax man nag kaay wax nag bala ma jàppoon benn nit rek man ma kontaan man DJ Jazz moom bala ma ko ne woon kirtim non damay dégg quoi parce que boobu lu muy dox loolu boobu lu muy dox du hasard sérieusement non DJ Jazz moom xam naa ni da nga musat sa gaay yi dañu musat sa gaay yi ñu ne la kirtim nag xaw nga am problème man bu ma woo bu ma woo Ousmane parce que ndax ñun heure boobu moom ñu suñuy vibes bu ko defee gaay yi mooy loolu xam nga lu neex du doy te dañ leen namoon daal di ñëwaat daal di bëggalanteeg yéen waaye daal di saafoonteeg yéen ci li nga xam ne moom mooy mbégte ak bànneex waaye doolu ñu waaye suñu temps nag moom mooy waaj a jeex ba tax na oto bu jubee raay day daal di corné bu ko defee gars yi ñu daal di tàggatoo ba dul tàggatoo gars yi ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen sargal di leen safoo di leen namm waaye di leen ñaanal jàmm àdduna di leen ñaanal tamit ay tawféex yu baax a baax ndax yéen da ngeen a gën yéen ñi dañuy topp yéen ñi topp waa Paco TV da ngeen a gën da ngeen a meilleur ndax télé yi bëri na fi lool waaye yéen ñu ngi leen taamu waaye yéen lañuy taamu bu baax a baax kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen baaluwaat ak bu baax a baax bu ñu fexee li nga xam ne xaw na daraay rek ñun dañoo bëri wax surtout man DJ Za man télé bi yëpp maa fi gën a bëri wax man dama wax rek man li ma wax nii bu leen jàpp man la de damay wax rek ay raw la ñu ngi jéggalu bu baax a baax bu fekkee wax nañ fii ni nga xam ne daraaya na ak nga xam ne suñu gàtt xel la waaye bu ñu fexee li nga xam ne rek mu jub la kooku ñu ngi koy delloo suñu borom kun fayekun moom ñu ngi ko koy delloo bu baax a baax mu wasaaral ñu ko ci réew mi ak ci biti réew bu baax a baax kon gars yi dañuy daal di tëjee ki nga xam ne moom mooy Kéba Seck taj dëpp gi ndax moom xam nga sélection xale laay noonu ni laa tëjee ndax moom magum la maa koy tëjee ci moom ci yugur ñu daal di yugur mais di nuyuwaat bu baax a baax sama technicien yi nekkoon ci ginnaaw ku ci mel ni Ousmane Dubaay moom mi nga xam ne moom moo géré régie bi géré caméraman yi yëpp maa leen di jaarale seen nuyoo ci Ousmane bu baax a baax waaye di nuyu DG maa koy nuyuwaat bu baax a baax moom monsieur Pape Sow borom grand parti maa ngi lay jaajëf temps maa ngi lay gis nag DG yaa ngi ci ay affaire DG doo ma yóbbaale yaa ngi ci ay affaire seen pick-up yooyu non DG nag macha allah maa ngi lay nuyu bu baax a baax dina ñaanal la bonne continuation ndax moom sama xarit la sama lépp la waaye day fal civilisé yooyu moom chef de programme bi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax à tous yéen ñëpp di leen bëggee yéen waa télé bi di leen sargal di leen jox dig dajee vendredi samedi incha allah du moins samedi ci actu weekend ma indi leen actualité xam ngeen ni kaay maa ko yor moo tax ma biir ci ko nii sax damay bëgg ba mu bëgg bàyyi ba actu weekend
ma déposé kaay gars yi traité kaay ñu def la woon fa woon gars yi merci beaucoup à la prochaine inchallah maak yéen ci mbégteeg bànneex waaye maak yéen ci Actu Weekend de retour inchallah merci beaucoup à vous d'ici là suivez les programmes de Paco TV merci beaucoup à vous. Magay bay ma samba magay bay ma awa doo fekke fuñ may neewale yaa fay ji ñu dara man koy saaga Saliou Ndiaye bay na bi Ndiaye waaw wur ñi la fay waaw magay waaw magay ke fuñ may neewale yaa fay ji kuy dara man kuy saaga Saliou Ndiaye bay na bi Ndiaye Saliou góor ñi laan fay waaw magayo waaw magay bu fekkee fuñ may neewale yaa fay ji kuy dara man kuy saaga Saliou Ndiaye naaru fanta daabo Alaaji Ndiaye sa baay yow Thiam Ousmane ooy Thiam fekkee fuñ may neewe yaa fay ji dara man kuy saag Saliou Ndiaye bàyyi na bi Ndiaye wa dara ñu laan fay waaw magay waaw magay aduna fas naaru Sunarugo soyaro man jawa maga ngay jël tek tay maga tek ci ginnaaw at ya maga ngay jël bàcci maga tek ci ginnaaw at ya maga jël karaas mu tek ci ginnaaw at ya maga jël bi dan ya tek ci ginnaaw at yaa maga ngay nelloo ngay dem ngay nelloo ngay nelloo ngay dem Yaasin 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 Adilo manga fay adara adiko sina sene bayam de mari sama yaayam numéro 10 mais numéro 10 borom Égypte faz isso oh magay kumbawa ay jeli ay masa ay jeli
kumba ale jaar Mbëggeel dafa dégg